Assalamualaikum warahmatullahi nuy na len nak wa dama beug sa ba xamatu ba sa lan lay wax vraiment li forna dal groupe fo sop fao tv ah machallah joge ko ba assalam fao tv bu ko xamne rek xamna solidarité la machallah muy tele bu gën ci tele bi di site bu gën ci site bi tamit ñi ngi len di siara di len ñaanal gudd fan ak wër ah machallah li waral li moy sama taw yaay bi rek fadjeng ñeuk jidd ñeuk baax muy taw seyna bu xadi ñun ñep mu sopp ñu bëgg ñu lool nak muy suñu taw di ñu jëriñ atay mu jël nak sama taw be ñeuk am bes mu bayyi ñuko muy mamar taw lobb muy jëkëru abikasse mi muy taw ñom pap muy taw ci fadjang sama taw yaay mu ngi ni taw muy alaaji mboupe kon bes bi tay ah bu ñëwé tay papa lo bu di jël soxna ñu jël cër bi jox mako dama yaay gatch goro bi dama contane xamna tay wajjon na Italie mais dama renvoyer sama billet bi ndax bes bi ndax jar nako ndax kenn mën ta gën say famille nit ku nekk rek machallah sa famille nga am té damay gërëm document ñep gërëm salu gërëm Sénégal gërëm wa Dakar ñu yeen nga xamne nak Babacar li ngeen def reyna Sisa ngari ma damel li ngeen def reyna ma lebi ci ñane samba farma jaay mi ci kee ma Sisa Alima Ndiaye tañ ma ma ta rek ten bu dey ku ñu me nan ku ragal deug ayum gora kare ak balla gora kare ni ngeen sotani re sama dom ju joge ko ba asalem man bes bi taxaw bes bi jëf ci bes bi ñew taxaw nak ah na lu fopar deug tankam ngeen deug fa sen tankam lum def ngeen def ko lum joxe ngeen joxe ko ma ngeen di gëreem di len sante bes bi nak wañ nañ ko ki ñew moy gan gi ñew moy Mari Sen yalla may nako ñaari bakkan taw bi ñu ko tudde señ taw bi mo marta la bi ci dañ ko tudde keba lop ma ci neegi tambaya ci neegi kidriya muy dom ju bax mom tamit seri chama dom ji ci judd wat mom lañ ko tudde mu top ci muy rakki papa lob mo yewal papa lob nak bes bi ku nek def na ci man nak sant na sama mbokk ñew na sama mag respecte sa rak motax nga jël ciël jox ko tay mu gacc gorob joy na ba sonu waye damay wax dem maram bal yalla na sedd guuy ma ngi len di ñaanal li fajj ak liggey fi yalla nako jot barki sayidina muhammad ya gak sen papa ali gey mo waral ciowli gërem ñu mar talal saw talal lobb gërem sama yaar roxi mbub ñu ngi ci kër gi gërem ñom alaaji lobb gërem ñom aydam bubu ñak soxna njaay ñak aydam mi ci kër gi aydam bub rang ko nga xamne biran bu bako jur rek mu bok ak fajjan kër gi ma sall yeb rafet sama goro bi ñëk dik nak moy abikasse mo uf ñep bax kassa ma ba tay mu ngi neek wa ñin goro yeb mo sédda suñ xol Mari Sen yalla na melni abikasse jabari bay mor yalla na melni abikasse jabari papa lo bu yalla na melni asse jabari keba yalla na melni abikasse machallah dama sante dama sante gërem yalla gërem yonent bi yen wa asalem nak awma sen fay tele bi solidarité la fo fek fao tv rek solidarité la machallah sit bi nga xamne mo xew ci jamono bo deme rew ma amerique fek ko fa bo deme états-unis fek ko fa bo deme belgique ta mangi waj nak italie mangi waj italie mangi waj france ta mangi ne and degu bre Nego wala rewo ay kanyi nende may goy suma ñi be na ya ko ju doy na nan kanyi sawadi ñe saway morom bilay drama kanyi ni ngeen def kontan na ci ana male mi ci ñani ci sa gari ma demel yena mom jamal yena bok ak serigne babakar si papa lo bok kontan na bilay ñe ba param bal ñe ma xora jege sa seet bi yalla la jik bilay baye mo martala baye keba lo bu wacce yon bi yaay seri mari sen khadim bu bay sa yaay wura ba ci rew
matire ay lobu ku wedi toñ manako kontarna ñi ngi mbene juma deku diine deku xam xam deku alaaji mor jaane boy sakku xam xam ñewal mbene juma bo bege diine ñewal mbene juma bo bege ku gorati yu ñewal mbene juma geer ñi kontan nañ geewal ñi kontan nañ ma sha Allah tabarakallah gora bi ma gacc yalla nama jik yalla nako jik barke sayidina muhammad tibarke khalifa babakar si ma martal lo ma kontan ngeen ke ba njay kontan na bay mor sama dom ci kontan na ha kontan na ci mbene juma kontan ci salum yeb kontan ci wa kafrin wa kation ñew nañ wa sagra sako ñew nañ geureum sama jeuker ibrahima sambu njarke bi ci ñaan lu ma man mom la baye khadi sambu kontan na mustafa dara me kañu sosek ten bu day ku ñëme naan ko ragal da ngeen begna wa asalem serefet wa asalem yena am jom wa asalem barke serigne babakar xalé yi dañu am jam nango liggey am jom xalé bo fa gis am ngay daan dolem ngeen bëgg sama dom ji dem ba maram balé ba fekk su ko mbéné yalla na ngeen yok yalla ba maré sa wot mom ngi ngoko jël mustafa dara me kaji mamatar na len ko tafadara me bilay do ni tarayel bilay kan ni mamatar ko ko salum salum bangi bilay balla fatimo yow de ni le sakar mam bilay tafadara me ngi ndeke yaaya ligey lolo yo babakar si sala wax muna malla ma ca ñane samba fama yaay bilay dom lamb yaagi ya bok ak serigne babakar si ya bok ak serigne touba bilay jabal sakar mam bilay si sama damel papa lo bu kontana manako yere serigne mari sen degna mashallah.